asalaamaaleykum bokk na ci escroquerie intellectuelle ngay wax ci diine ci Sénégal dëkk boo xam ne nii 90% 80 jëm 99% sax war naa ko mën a wax ci diine ji ay marikit lañ nga ñëw di wax ci benn masala boo xam ne nii mën naa am mu wuute lool ak li waa Malik yi jàpp ñu di ko yàgg wax ndaw ñi ñu bari jàpp ne noonu la nga xëy ñëw wax laneen lu wuuteeg loolu saa nga def précision ne lii kat ci Malik yi la wala ci Shafi'i yi la wala ci Hanbali la fu mu ci mënti doon. loolu escroquerie dëggantaan la mooy que da ngay dugalaat am lënt ci boppam nit ñi par rapport ak li nga xam ne moom la ñu xamoon baax na ci dëkk bu mel noonu nag boo fa nekkee di wax ci diine bis boo joxee benn masala boo xam ne wuute na ak li ñu xamoon nga leeral leen ne leen kat lii ngeen xamoon xëy na Malik moo ko wax waaye tamit am na keneen ko wax laneen waaye da ngay ñëw sànni ci biir daan ne lii mooy wér rek bàyyi noonu ndokk nag ba am na ñu baree bari ndaw ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi xëy na di borom xam-xam it nag buñ gisee lënt yu mel noonu ñu ciy def leeral comme ci vidéo bii nii sëñ Abdou Lahad ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it di def leeral yu am solo ci internet bi. boo ñëwoon ci nit tey lépp loo xam ne génne na ci ñaari bunti suufam loolu sobe kooku moom mën nga ko daal di jël ba mu des leen muy man yi kon nga xam ne xawaayid yi jafe na lool nga am règle boo xam ne amul exception règle bu indi am na luñ cay settee waaye doomu aadama moom foofu lépp lu jóge ci ñaari buntam suufam yooyu jàppal ne sobe la ba mu des man yi muy génne ci moom du sobe kon nag amaana mën naa bett ñu bari nag wax ji nga xam ne wax na ko ne mën naa bett ñu bari nag moo lay xamal ne moom mii di wax xam na ne ñu bari ñooñu muy wax mooy majorité bi nga xam ne ni ay maliki lañ te xam na ne ay maliki lañ donc mënoon na leen a wax ju gën a leer que xam naa mën na leen a bett ça veut dire que maanaam dafa mel ne dangaa xamoon dara te fekk la nga xamoon wérut sauf que fii cas bi mooy que da ngaa xam dara ci masab bi moom mu xam dara ci beneen masab ñëw jóor ko comme mu lënt mais du la bàyyi nga wax ne mbirum problème bu masab la mais day mel ne comme si ne da ngaa xamoon lu baaxut loolu nag moom mi koy def jàpp naa ne moo ko tey bu baax a baax parce que xam na bu baax li xew ci Sénégal lu mu doon. waaye du sobe lu tax du sobe moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taq ci mbubbam mu jóg jëm ca julli ga ñu jël musuwaar rek def ko nii mu daal di dem julli ci mu nekk ca di tooy daana nekk ci mbubbam it ba wow ca mu ne ko nii rek boo xam ko dem julli ci loolu benn la sobe moom dañ koy raxas wala ñu dindi ko ba mu set waaye mu daawu ko dindi ba mu set. beneen affaire boo xam ne daf may énervé tout le temps te jàpp naa dana énervé ñu bari mooy dafa bari masala yoo xam ne nii mënees na koo jàngale ba mu leer naññ te doo ci tudd yonent bi li tax muy énervant mooy amul kenn ci ñun koo xam ne nii daana nangu ñu jël exemple ci moom ci lu mel nii wala ñu jël ko ci ay waajuram wala ñu jël ko ci ay maamam waaye yonent bi moom dafa mel ni gars yi des fois danañ nekk en l'aise loolu ci indi yenn exemple yi ci moom honnêtement xawma lu ko waral bu fekkoon ne sax loo xam ne da nga ko mën a jàngale sans mënoo koo jàngale te tuddoo yonente bi ñu d'accord waaye lii mën nga koo jàngale ba mu leer nañ te doo tudd kenn sax nag waxuma la yonente bi waaye kenn mën nga koo bañ a tudd mën ngaa wax rek ne képp koo xam ne nangam ji tax na la wala nangam mën ngaa comporter comme nii lii mu fi expliqué lépp moo na fee bañ a tudd yonente bi donc li tax gars yi nekk en l'aise ci loolu man souvent tamit daf may def kaaral. ñaareel ba man nii ci lañ bind doomu aadama su fekkoon ne sobe la kon doomu aadama lépp comme sobe lay doon ndax luñ kuñ bind ci sobe la kon ci lu laab lañ ko bind doomu aadama ci lu laab lañ ko bind sobe wuwut kon jàppal ne lay génne ci ñaari bunti suufam yi lépp sobe la ba mu des lool yi mën ngaa posé foofu nag benn question nga ne waaw man nii su fekkee du sobe lan moo tax boo demee ci téere fiq yi kii sangu farata dañ koy wax la ngay jëkk a def mooy xubbiku mooy lan mooy dindi sobe si ko taq ba noppi doora jàpp njàppum benn boo noppi nga doora sangu ci gaalu farata bi noonu la ok xubbiku googi yaari maanaa rek la am benn dindi salte la ndax man niñ kat du sobe waaye salte na kon dindi salte lay firi foofu walla nga ne néew na man ni yu kese génn te leneen àndu ci te leneen àndu ci te nag tablewuñ ne li ñu tudde almasiyu
nga xam ne muy jëkk a génn almani kooku moom sobe la borom xam-xam yi juyowuñ ci. su fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd génn nag taq nit ki man yu nekk ci aw yaramam mas yu nekk ci aw yaramam su boobaa mën nañoo wax ne day dindi sobe si. waaye lu bari ci fuqaa yi am nañ lool ak xóot ci waxiin moo tax izalatul ada la ñuy faral di jëfandikoo. baatu ada firiwul rekk ne mooy sobe moo tax day firi lu salte day firi lu salte. macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. cheikhuna docteur yàlla doon laa sàmm. xam naa nag li ñu war a bàyyi xel mooy fatwa yi xëy na ubbiwu ko ci masabu Malik moom li ñu jàpp mooy sobe man yu sobe la fu mu la takk da nga koy raxas ci sa yére ba saw yaram loolu kon mooy li ñu njëkk war a xam. beneen bi ci des mooy dañuy wax alxukm lil gaalib loolu dañ koy wax alxukm lil gaalib àtte bu ñu àtte ci mbir dañu xool la gën a not ñu àtte ci mbir ma. ci misaal boo tegoon am ndox sobe dugg ca te ndox ma ëpp sobe sa ndox mu laab sobe dugg ca te ndox ma ëpp sobe sa dañu jàpp ndox mi kon maanaam moo not kon laab na. même bu dee ci ngirum Maalik danañ sib rek sib nag daa du dàqoon teeku dagan danañ sib fekkee am nga meneen ndox nga jëfandikoo ndox mooma ndax def lu gën a mat lu gën a baax waaye li ñuy jàpp mooy ndox ma kon laab na bu dee moo ëpp sobe sa. ba te aw ñam bu ko tegoon ay sànqaleñ nekk ca ñu xool ñam wi ëpp sànqaleñ yi may nañ la nga lekk ko bu dee ñam yi ñu ëpp sànqaleñ te lekk jafe-jafe. su dee sànqaleñ ñu ëpp kon dañuy àtte ne bu lekk ñam bi bu dee sànqaleñ ñu ëpp ci damay jël misaal ci sànqaleñ rek mën naa leen su fekkee ne loola sànqaleñ wala ñu ëpp ci ñam wa kon dañ naan la bu ko lekk su fekkee ñoo tolloo ba tey dañ naan la bu ko lekk. bu doon ndox mi ak sobe si itam ba tey dañuy jàpp ne kon sobe si moo gën a kii rek ñu nga wut meneen ndox. kon naka la noonu alxukm lil gaalib ginnaaw néewaana man yu génn te ànd yeeg masiw jiitoo ko te masiw sobe la fu mu la tax da nga ko war a raxas. kon ndax mënuñoo àtte ne kon maanaam saa bu man yu génnee ci yow rek la gën mooy te gën a jamtalu mooy nga jàpp ne sobee ne ci yow nga raxas ko fu mu la tax bañ a jàpp ne rek man yu du sobe. ginnaaw néew na man yu génn te ànd ak masiw te masiw sobe la néew na kon très rarement la man yu di génn te du ànd ak masiw kon dañuy jàpp ne kon dañuy li ëpp nag saa bu man yu génne masiw comme mën nañu ko ràññeeloon mën naa génn tey bañ a ànd ak masiw beneen mu génn te yow mënoo ràññeet la loolu kon jàppal ne saa bu génn yow la nga gën a jàpp mooy ànd nañ ñoom ñaar comme néew na man yu du génn te masiw àndu ci jiitu ko kon léegi li gën a lëng mooy jàppal ne saa bu man yu génn ànd ak masiw rek nga jàpp ne sobe la nga dindi ko. ndax amaana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donte wér na ci xadis ne maanaam daana ko taq moom mu xoos ko bu dee boobu xëy na moom xam na ne booba ànd ak masiw xëy na comme ni mu jàpp ne kon man yu de ànd ak masiw mu xoos ko ginnaaw yow nag nit simple gi mënoo xàmmee loolu amoo ràññetle googu jàppal ne saa bu man yu génne ci yow jàppal ànd ak masiw comme néew na man yu diggante ànd ak masiw jàppal ne saa buñ génne rek ànd nañ nga jàpp ne kon man yu sobee nekk ci yow nga dindi ko. moo tax jàpp naan loolu pour dimbale nit ñi ginnaaw ñi ëpp ci nit ñi xamuñ am na yoo xam boo ko waxee daanaka mën nañoo nekk ci erreur kon al xukm lil gaalib jàppal ne kon maam àtte leen ne man yu sobe la rek gën mu noppal leen benn yoon. jàpp naan loolu moo gën a kii pour noppal nit ñi pour ñi xam am na ñi xam bariwut te ñi xamul ñu ëpp fuuf pour noppal leen benn yoon nga jàpp ne leen kon man yu sobe la rek mu jeex fu ñu dindee ñoo xam ne sobe leen taq. ginnaaw néew na muy génn ànd ak masiw te masiw sobe la kon jàppal leen moom kon man yu sobe la ci benn yoon rek noppal leen ginnaaw mënuñ koo ràññee ndax mën naa génn ci yow tey bañ a ànd ak masiw xamoo ko soo mu ànd ak yow ànd ak moom kon jàppal li ëpp rek li gën a bari ne jàpp ne saa buy génne ci yow rek bu génnee ci yow masalan su génnoon ci yow téeméeri yoon jàppal ne juróom-ñeent fukki yëpp day ànd ak masiw mën naa ne ànd fukki yee wala juróom yee moom la ci ànd ak moom kon li gën a noot ngay jàpp rek te mënoon leen ràññee la xamoo fii génn ànd ak moom xamoo fii ànd ak moom te ginnaaw li ëpp moom lay àndal jàppal li gën a not te ëpp comme ni ma ko waxee léegi rek al xukm lil gaalib ginnaaw li ëpp
saa buy génn day ànd ak masiw tamit sobe la kon jàpp ne saa bu génnee ci yow rek sobe génne ci yow nga raxas ko benn yoon jàpp naa ne àtteel loolu fatwa ci ubbee neen ci noonu nit ñi mooy gën a noppal maanaam nit ñi nga xam ne ñoo mel ni man seen àllu soriwut jànguñ te dañuy déglu pour noppal leen benn yoon rek wax leen li gën a not ñu jàpp loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko xoos waaye ndax ba ko daa xoos dadaa xëy na dadaa ànd ak masiw ñàkk ànd ak masiw moo tax bu dee ci ngirum Maalik lañ jàpp ne moom mu ànd ak masiw mu ñàkk ànd ak masiw man ñëw ci jëm boppam moom sobe lañ ko jàppee te li ëpp ci réew mi nag ngirum Maalik lañu àpp daate woo waaye loolu daal lu mat a xam la ginnaaw li gën a not mooy suy génn day ànd ak masiw moom man yu te suñu àndee sobe la kon jàppane kon man yu sobe la rek atte bi moom daal di simple ci yow noppal ci yow jàppandi ci yow loolu jàpp naa ne moo gën a noppal ci borom xam-xam buy wax ngir bëgg a noppal nit ñi loolu méthode la boo xam ne moom pour nga wax ko rek généraliser ko bu ko defee ñëpp mën caa tënku noppalu benn yoon ginnaaw mënuñ ko ràññeet la jàpp naa ne moo gën daal boo ma nag man ngir di naqadu ak di maanaam naqadu wook yu demee noonu déedéet waaye léeg-léeg comme nit ñi xamuñ li ëpp ci ñoom xamuñ wax leen lu leen a gën a noppal atte boo xam ne bu ñu jàppee mu gën a noppal ci ñoom benn yoon yaakaar naa moo gën comme jàng nañu alxukm lil ghalib moom loolu jàpp naa ne moo gën a simple daal lépp luy génne ci buntu suufam nag te baaxoo faa génne loolu tam mën naa leeral te baaxoo faa génne maanaam too xam ne baaxoo na faa génne loolu tam ab takk-takk la ci war a doon nga xam ne loo xam ne rek mën na faa génne te du dekkul lu fa baaxoo génne su fekkee loolu maanaam ñu wut ànd ak sobe su bari dañuy jàpp ne kon loola maanaam du kii kon lu génne ci buntu suuf mooy fi ngay demee cabinet ak fi ngay tuure ndox lu fa génne te baaxoo faa génne mooy la fa baaxoo génne loolu itam lu mat a jàppale la yaakaar naa. abonné leen